asalaamaaleykum Abdou Karim Sarr yow yaay PDG groupe scolaire franco-arabe Al Wahda muy bâtiment bu yàgg bi ngeen jàkkaarloo ñu koy ñu seet si waat ko ci ñu koy dalal ci plateau fan yi ñu weesu gis nañu dafa am lu xew États-Unis muy retour Donald Trump ak bouleversement yi am ci au pouvoir bi yow loolu nan nga ko jàngatee. aouzu billahi min asheytan rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu jataay bi question bi nga xam ne moom nga laajte te mooy dellu Donald Trump ci Maison Blanche loolu day ci dund bi la bokk parce que ñoom démocratie la ñuy dund mooy saa yu jotee nga laaj sa peuple ne dama leen bugg a jiite buñ la wóoloo ñu jox la ko nekkoon na fi mandaam jeex mu laaj ñu xañ ko dem na ba delsiwaat laaj na ko réew ma ñu jox ko loolu moom dañ koy rafetlu ndax démocratie noonu lay doxee moom nag dafa ñëw ànd ak programme boobu mun nañoo wax ne ña ko fal moom la ñuy xaar ci moom su ko defee bu ko tëralee loolu duñ ko tudde ab bouleversement waaye seen programme la dama xamul lan nga namm ci bouleversement bi nga xam ne am na fa. biñ ko falee benn mandat xëy na jàpp nañ ne ñoom nekkoon lañ doon xaar ci moom gisuñu ko woon ci moom mu jox leen ultimatum maa ngi ñëwaat jëlaat dëkk bi. loolu maanaam foofu loolu laa jàppe bouleversement ñu gis ne bi mu ñëwaatee automatiquement dañ ko joxaat bu dëkk bi loolu laa tuddee bouleversement. waaw loolu c'est-à-dire ñëw bi mu ñëw ñu joxaat ko lu jaadu la parce que li taxoon ñu xañ ko gisuñ ko ci ki nga xam ne moo ko remplacé ñu jàpp ne mu ne leen bu ma ñëwee dinaa leen ko jox ñu fal ko loolu noonu la bon moom nag programme am na yoo xam ne danañ ko rafetlu parce que gis nañ ne commencé na di xeex ak mbon walla lenn ci mbon waaw parce que gis nañu lu aju ci mbiram góor jigéen am na ci position bu leer boo xam ne wuute naag ki nga xam ne moom la fa remplacé loolu moom dañ koy rafetlu bon parce que mbon la rek mbon la su ko defee buñ ko gisee muy xeex mbon boobu di indiwaat yeneen valeur kooku dañ koy rafetlu. gis nañ moom bi mu ñëwee dogal bi mu njëkk a jël mooy xeex wàllum góor jigéen ba jël sax armée bi góor jigéen yi fa nekkoon yëpp mu génne leen ci armée bi ci koo xam ne nekkul jullit ñun lan la ñuy xaar ñun ci loolu noonu en tant que ku nekkul jullit di mun a xeexlu ñun réewu jullit lan la ñuy xaar ci loolu. xam nga mbon la moo xam jullit bi xeex ko moo xam ku dul jullit xeex ko moom mbon la rek te ki bon sax xam na ne mbon baaxut pour jox la ne mbon baaxut tey boo amoon ñaari xarit nañ ko tuddee xarit kenn ki ab sulaar la boo xam ne caaxaan ak fo kenn ki du def noonu ñu ñëw ne la ñëw ñaan si la sa doom ana kan nga ko ciy may doo ko may ku bon ki waaw boo koy may yaa ngi koy may ku baax ki kon donte yaa ku bon ki sax yéen a bokk li ngeen di def waaye doo ko may kon mbon la rek mu xeex ko moom en tant que jullit walla mu xeex ko te nekkul jullit
loolu moom teewul mbon la rek. ngóor jigéen nag loolu moom xam nga lislaam dafa jiitu ñëpp, dafa jiitu mbooleem organisation yi. yàlla bopp bi nga xam ne moo bind àdduna bind lépp li ci biir àdduna moom moo xam lu baax ak lu bon. bam ñu joxoñee ne lii baaxut ca la ñu war a jàpp ne loolu baaxut, lam ñu joxoñ ne mooy li baax ca la ñu war a jàpp ne lii mooy li baax. te heure bu ñu jàppee àdduna puus ñu ba ñu jàpp lu baaxul ñu naan lu baax la, yàgg-yàgg danañ xam ne baaxut. moo tax alquran di wax naan bu la mbon yéem mukk ba nga jàpp ne lu baax la, déedéet. wala ajubuka kasratul xabiisi, mbon moom bu mu bëri mukk ba nga yaakaar ne mbon moom bonatul, déedéet. mbon moom toujours mu ngi doon lu bon rek. kon su ko defee l'islam yàgg naa xeex ngóor jigéen ci anam goo xam ne sax daanaka ñi mu mos a mbugal ni mu mbugalee ñi ko doon def amul kenn ku mu mbugale noonu. parce que nee nañu walbati na suuf këpp leen, wàcce ci ñoom safara, wàcce ci ñoom ay xeer, lu nekk def na ko ci ñoom, lakk leen. kon loolu dafay wone dimension ngóor jigéen ni mu bone. waaw li mu bone. kon bu fekkee ne Trump jóg na rek dal di ñëw dal di ko attaqué, loolu moom wax dëgg ñun en tant que ay réewu jullit duñu suñu royeekaay nag dafa ñu war a delloo rek ñu xam ne ñu seetaat li yàlla tere ñu gën koo moytu. waaw gën a jëfe li nga xam ne moom la ñu digal, gën a moytu tere yi. waaw tere yi nag bokk na ci ngóor jigéen. waaw dañuy jaaral ci question boobu wàcc fii ci suñu réew Sénégal. gis nañu ñun avant élection yi am na fi ay kuréel yu jógoon doon ko xeex bay naan sax bu ñu ñi ñëwee ci pouvoir bi dinañ ko attaquer pour criminaliser ko. mais ñu gis ne depuis accès au pouvoir ba léegi kuréel yooyu yu doon ko xeex dañoo gis ci ñoom ak tekk-tekkaaral. yow lan moo pour yow lan mooy waral tekk-tekkaaral boobu. xam nga suñu kuréel yi nag ay kuréel la yoo xam ne daanaka ay bànqaas la rek, lu ci ëpp boog ay bànqaas lañu ci biti rek. waaw dañ leen di yëngal ñu yëngu kese. waaw waaye du càggan ne ci seen sago la ñuy yëngu, parce que bu ñuy yëngatu am na luñ leen di jox, am na ay organisation yoo xam ne ñoo leen di financer, ñoo leen di waxloo, ñoo leen di defloo. ñu toll nag foo xam ne lépp a taxaw organisation yu dañu tekkaaral di seet réew mi nga xam ne moom la ñu nekk muy Sénégal fan la jëm. su ko defee balaa ñuy teg seen tànk ñu xam fan la réew mi jëm ci ñoom ci seen gisin, ndax li nga xam ne loolu foofu lañ jëm, foofu la réew mi jëm. loolu moo tax ñooñu téye seen loxo, bu ñu téye seen loxo nag ñi nga xam ne ñoo doon yëngatu fii dañuy dal di taxaw rek ne tekkaaral. waaw parce que ñu bëri ci ñoom dañ leen di xont rek. ñu gis bokk na ci organisation yooyu nga xam ne ay kuréel yu am doole la. ñu lu ci mel ni ay USAID, ay Oxfam ak yooyu, ñu gis ne fan yi am na dogal bu jógee États-Unis ne ndimbal yi doon jógee ko ci kuréel yu mag yooyu noonu moom arrêté na ko, dootul dem ci dëkk Afrique yi. loolu ban jàngat nga ciy def? waaw loolu nag àdduna moo laaj loolu, te mooy dem ba mu yàgg nga taxaw càmbar fi nga jëm ak fi nga jóge, waaw ak fi nga bugg a jëm. loolu moom doxin bu nekk daf ko laaj. organisation yooyu yàgg nañu ci àdduna bi di financer, di doxloo ay mission yoo xam ne bu ñu demee ba egsi fii te gisuñu seen résultat, su boobaa ñi nga xam ne ñoo ko kii war nañoo taxawaat. loolu la rek du leneen, parce que Amérique yàgg na fay joxe alal jooju mosoo koo gis, waaye am na ñoo xam ne ñoo ko doon gis. waaw ñooñu nga xam ne ñoo ko doon gis nag bu ko taxawalee ñooñu danañ ko yëg, ñoo ko njëkk a yëg. waaye ñun ñi nga xam ne ñun moom suñu ñaq lañ doon liggéey, lañ doon dundee, yaakaaruñ lu dul suñu réew, yaakaaru lu dul suñu ñaq, ñun loolu moom du ñu ko yëg. waaye ña nga xam ne ñoom ñoo doon toog muy dox, ñooñu moom foog ñu yëg ko. ñu gis barki démb Donald Trump génn na def déclaration ne Gaza maanaam moom day taxaw pour contrôler Gaza ak lépp lu ko wër. yow déclaration
Donald Trump boobu noonu nan nga ko jàngate en tant que jullit. waaw Donald Trump tey déclaration politique lay def rek waaw parce que Amérique ñëw na fii Somalie waaw dox si fi woon mission ñu duma leen fu ba jël seen soldat di ko wutat ba ñu daw bëccëgu ndar kàmm kon moom la woon ak Israël Amérique ak Israël ak yeneen réew ñoo taxaw jàkkaarloog Gaza at yoo xam ne lu nekk def nañ ko ci munaluñ ko tus ba lu dul yàqaate rek yàq rek waaye ña nga xam ne ñoom la doon xeexal ba léegi ñu nga fa kon bu nee dama tollu Amérique di saytu Gaza loolu ay wax la rek waaw c'est-à-dire ab départ la pour politique rek mais du lu mun a antu waaw ab départ la boo xam ne parce que bi mu jël pouvoir bi li mu wone mooy dama leen bugg a woon ne Amérique mooy réew mu rëy bi mu rëy mu màgg bi réew bi nga xam ne moo am doole te loolu respect boobu danañ ko joxaat ci cadre boobu lay wax rek waaye Gaza moom mënu koo contrôler moomu ko waaw donte arab yi bàyyi nañ dugg li ñu war a taxawee ci Palestine taxawuñu ko waaye ñoom Trump moom mënul loolu ab wax la rek waxu politique la rek du leneen. jërëjëf dañu am nag ñu yóbbante auditeurs yi nee nañ bu ñu demantee ci borom xam-xam yu mel ni yéen ngeen may leen ci loo xam ne nii maanaam ci wàllu seen àdduna la wala nit ak société bi nan la war a dundee comportement bi mu war a am ci àdduna bi ñu ne daal buñ dajaytee ak ñu borom xam-xam yi ñu ngeen ma baaxee leen ci benn xisa bu ndaw rek ñu mun koo jëriñoo. waaw ñun de li ñuy dénkaane rek mooy li yonent daan dénkaane te mooy nañu nekk ay jullit ndax nekk jullit mooy mbaax te tàgg mun te weesu yaa baax buñ ne jullit mooy ki gëm yàlla nag mooy ki nga xam ne jàpp na ne yàlla mooy borom moom ñëpp moom lépp li fi nekk yëpp njobootam lañ su ko defee nga jox ko sa lépp boo ko joxee nag nga fexe ba sàmmal ko li nga xam ne mooy alalam mooy njobootam bi moom mooy yàlla waaw di jëriñ njobootam bi di saytu dund bi di saytu société bi rafetal penc bi loolu mooy sa rôle moo tax boo xoolee l'islam ni mu tëddee muy juróomi ponk yi nga xam ne mooy ponk l'islam bu ci jëkk te mooy seede ne amul buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla te yàlla boobu moo yónni sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy ngëm googu nag sa diggante ak sa borom la waaw boo ko waxee ci naafeq yàlla xam na bu fekkee ne lu dëggu la ci yow yàlla xam na waaye nag dañoo war a xam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf ne yow mii ku gëm nga loolu moo tax julli dal di ñëw ñun nga julli nga nekk jullit te mooy kii julli boo jullee ñu xam ne la baat yooyu nga waxoon moom la ñuy seede ñun en tant que ay jullit ne kii kat ku gëm yàlla la moo tax jullit mooy julli waaw su ko defee nag rafetal sa diggante ak sa borom kooku pour ñu xam ne sa diggante ak sa borom rafet na nag mooy fokk nga rafetal sa diggante ak sa morom loolu moo tax asaka ñëw gannaaw julli boo gisee alquran wax ne aqimu salaata wa atu zakat la cee teg taxawal leen julli te joxe asaka te mooy lan rafetal sa diggante ak sa morom gannaaw sa diggante ak sa borom bu rafetee li des rek mooy rafetal sa diggante ak sa morom nag doom ji ci la soxna si ci la dëkkandoo bi ci la réew mi ci la ñëpp ci lañ doomu aadama ci la bàyyi may ci la mooy lépp loo xam ne mbindaafoon la comme yow rek nga rafetal jëme ci moom su ko defee gannaaw loolu nag la ca tegu mooy nga def ko te yàlla tax bu ko def ngir leneen waaw nga def ko rek te yàlla tax def ko te yàlla tax moo waral nag yàlla indil ñu koor pour ñu jàng ci sellal suñ duggante ak suñu borom moo tax gannaaw asaka sellal te mooy koor moo ci ñëw noonu la ko yàlla tërale nga xam ne lépp looy def rek na yàlla tax lépp looy def rek na yàlla tax loolu nga xam ne moom ngay def te yàlla tax nag loolu boo ko defee rek nekk nga jullit pur parce que gëm nga yàlla rafetal nga sa diggante ak sa borom rafetal nga ak sa diggante ak sa morom te yàlla dong moo tax nga di ko def moo tax ñeent yooyu mooy fondation yi nga xam ne boo ko defee jullit pur nga juróomeel bi mooy ak makka gis nga ko makka ñu def ko sax ne manistataa parce que xam nañ ne comme yow lépp looy def yàllaa tax
yow su boobaa booy am mën a dem da ngay dem Makka waaw moo tax yàlla ne nga def ko benn yoon waaye lépp looy def rek na sell su ko defee ñeenti yi boo ko defee mu te dund ko ni nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee yaakaar naa ne lépp dana rafet waaw parce que yonent nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci mbindeefam yi njabooti yéen ñëpp njabooti yàlla ngeen te ki gën ci yàlla bëgg ci yéen mooy ki gën a baax ci njabootam kon yaakaar naa ne bu ñu jéemee dund loolu danañ dund ci jàmm. jërëjëf PDG groupe scolaire franco arabe Al Wahda kàddu yi rafet na ñu ngi lay gërëm di la sant ba beneen yoon incha allah.